أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا صدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي barke borom Tuubaa ñu ngi nuyu mbokk yépp di leen ziyaara bu baax a baax di leen balu xaq te di leen bal xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na suñu borom yàggal ko suñu kanam ba bépp yéene boo xam ne ak naal boo xam ne am na ko liggéeyal ko maamam ja Cheikh na Ahmad al Xadim suñu borom kàttanal ko ba mën koo mottali te ñu ànd ko ak moom ñuy jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo doon jàng xasida yi ci njiital sëñ maamu noonu ni njàng mi am na solo macha allah yàlla suñu borom gën a wéral baati njàng mi am na solo torop am na qualité maxaarij xuruf bi yépp ñu ngi ko doon bàyyi xel di ko teewlu waaye am na solo torop yal na yàlla fay leen barke bi nga xam ne sëñ bi digg na ko ci xasida yi baraktal ya rabbi fi xurufi wa gayriha wa jutta bil maarufi yàlla suñu borom defal leen ko te defal na ko ñun ñëpp rek ci barke Cheikh na Ahmad Xadim mel ni fi nga xam ni fi la sëñ Xaadim Mbaye ak sëñ Moussa ci li nga xam ni moo aju ci liggéey bi yaakaar naa ku fi dugg tey jii di nga xam ni ay weer tuuti ci ginnaaw daje mën fee am ndaje doon soññee ci nu ñuy def ba barab bi jag ndax ko ne xam na ni barab bi barabu sëñ Tuubaa la ku fi ñëw tamit war ngaa yëg ni fii barabu sëñ Tuubaa la yaakaar naa mën nanoo jël rek exemple bu gàtt tey jii ku ne xam na ni mu poussière bu fi mbaar mi amul woon tey jotaay bi na xaw a doy waar man bi ma duggee loolu laa njëkk remarqué am poussière bi tey dafa bari goo xam ni bu fekkee da nga ko defee nee ci ëtt ba dara tiimunu su boobaa ñi jàng xasida ak téere yépp day fënd de waaye gis nga mbaar mi mënu dimbali ba nga xam ni poussière bi daanaka yëgunu ko sax man ma fi duggee yëg-yëg boobu laa njëkk am kon loolu ak sant la kon ñi ngi jaajëfal bu baax a baax mbokki taali bi nga xam ne ñëpp rek jël nañ seen addiye def ko ci mu xam ne moom liggéey bi nii rek la liggéey bi Sëñ Tuubaa warul taxaw liggéey bi Sëñ Tuubaa tamit kenn du ko jagal ñu du wàkk Sëñ Tuubaa ndax yoonu murit dafa nekk yoon woo xam ni dafa am autonomie ci wàllu iqtisaad maanaam wàllu économie da ci am autonomie nekkul yoon woo xam ne day wékk ay mbiram ci kenn ku ne xam na ni sëñ Mourou Moustapha ba muy taxawal jumaa ja mag ñi ñoo gas raay ba ko yóbbu bi jëlee train bi nga xam ne waroon a jógee njaareem di jëm Touba mag ñoo gas raay ba yaakaar naa mosan ko leeral fii bi ñuy waxtaan ci alxidma jumaa ja tamit mag ñi da daan jëlee fu sori ay xeer di ko yanu ñëw di ko indil sëñ Mourou Moustapha ngir liggéey jumaa ji taxaw te loolu lépp ay hadiya la ndax hadiya nekkul loo xam ne alal ju nit ki joxe rek la ba ci sa kartan sa xam-xam nga jël ko barkeeloo ko ci liggéey loolu day dugg ci hadiya comme ni ko waxee léegi maçon bi nga xam ne tey moo taxawee mbaar mi defaral na ko macha allah yàlla suñu borom gën koo yokk ci barke Sëñ Tuubaa loolu mu def hadiya la ndax doole jim ci dugal ba tax mbaar mën a taxaw loolu day dugg ci hadiya te ku ne xam na ni yoonu murit ni ma ko waxee léegi autonomie bu ko amee ci wàllu économie hadiya rek a tax lépp lu muy taxawal murit ñooy génn seen ñàkk joxe ci ku ci joxe nga doo ci joxe waaye moom nekkul loo xam ne dañuy laaj ay financement ci ay association xam ni yu génn bitim réew la yu ne ci biir réew mi wala ñu aj seen lenn ci état wala ab gouvernement bu fi nekk waaye lépp rek dañuy jiital seen pas-pas nga xam ne lépp lu sotti rek ñoom ñoo ko suttal yoonu murit lu fi sotti rek taalibe yi ñoo ko suttal kon nag ñu ngi jaajëfal waat ñëpp bu baax a baax a baax di leen gën a woo ci liggéey bi ñu gën koo bàyyi xel xam ni mën nu defal Sëñ Tuubaa lu gën lii mbaar mi tey li ñu fi yëkk ci ay xasida yaakaar naa loolu rek bu nu ko yàlla fayee loolu suñu aajooy àdduna ak àllaaxira mën na ko faj waaw kon yàlla na suñu borom defal loolu mu mel ni liggéey bi ay malaaka duñu wàcc di ko liggéey kenn tamit du jóge fenn ñëw dina ko liggéeyal ñun waa daayiratu Safinatul Amaan ñoo ko war a liggéey il faut ñu jël loolu def ko suñu bopp yi waaw munta ñàkk nag lu baax boo ko sumbee koo yaakaar ni kii nii kuy def lu baax la nga dem ci moom ngir gaara ko liggéey bi ngir yéene ko tuyaaba mën ci defu ñaqam waaye dana war a jàpp ñi kenn ku nekk ñun liggéey bu jagee yow yaa ko war a jagal foo ñu xam loolu ba tax lu ci waay def moo xam lu ndaw la wala moo lu bari sa bopp rek nga ko defal ndax alquran dafa wax ni man amila salihan fali nafsihi képp koo xam da ngaa def lu baax loole nga def du génn sa bopp nga ko defal
te sëñ Tuubaa tamit dafa ñaanan boroomam mu faj aajo ñi nga xam ni ñoo sax ci di ko liggéeyal waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu te lii nii liggéey la boo xam ni amul liggéey bu ko gën a kawe ndax kër goo xam ne dañ ko sumb tuddoo kër sëñ Tuubaa kër goo xam ne duñ fa def lenn lu dul jàng ay xasida bu naali àggee jàng xam-xam bu naali àggee di fi dalal ay gan ku ne xam na ni loolu génn sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa tamit ak bëggam loolu dong la fu musaana sanc dina fa amal jàkka amal fa daara ndax tamit am murit dafa war a xam ay farataam sëñ Tuubaa dafa wax ni awalu waajibin ala muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid ab taalibe daa war a xam lu aju ci wàllu tawxiid wala xam lu aju ci wàllu diineem te loolu tamit lii liggéey bi pour loolu mën a am il faut liggéey bi jag liggéey bi sotti kon nag ñu ci woowaat ñëpp lu ci waay def sa bopp rek nga ko defal kenn deful kenn dara kenn deful kenn dara kon nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax boo gisee tamit liggéey bi ñu koy def di tudd ni diw joxe na ci nangam di joxe na ci nangam loolu ab soññee la ndax alxuraan moo ko njëkk a wax alladina yunfiquuna amwaalahum fi billayli wannahaari siran wa alaaniyatan fa lahum ajrum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun kon dépense ñuy diw joxe na nangam loolu alxuraan ko njëkk a wax la ci am solo rek moo ko joxe yéen a jiñ ci am rek bu amul ngistal rek loola moom amul lor ci ñu koy yëkkati ndax loolu ab soññee la ci ku mel ni man su ma déggee ñu sëñ Baara ca joxe ne nangam yaakaar naa man war na maa jaajuwaat ku ne xam ne tàmbaliment bi léegi wax ne sëñ Moustapha Gueye joxe na 50 000 kon man Xaadim Fall kon war naa xoolaat sama bopp man am na lu ma def ci liggéey bi sëñ Moustapha fu mën a joxe 50 000 man war naa mën a joxe 200 000 wala 100 000 bu waxante dëgg rek kenn ku ne da ngay jàpp mbir mi loolu ab soññee la bu rëy sëñ Moustapha Gueye joxe na 50 000 ñun taali bi ñun ñëpp loolu am nattukaay la war a dem ci ñun la war a nekk ci ñun ndax sëñ Moustapha gisoo ko mu amee tool amul fu muy xëy yaakaaru ab salaire léppam sëñ Tuubaa dong la te ñun ñi kenn ku nekk ci ñun am nga loo yaakaar am nga looy bàyyi xel kon man lii bu nga ko waxee man damaa am kersa te ñun tamit kenn ku nekk ñun ñi teew fii bu ñu waxante dëgg rek loolu nga war a yëg kon tudd gi lu am solo la ndax dépense ci yoonu yàlla addiyee dañ ko war a fésal mu nekk ab soññee warul nekk loo xam dañ koy romanaat nii ci suuf rek dañ ko war a wax ba ñëpp xam ne diw moo def nangam ndax nag jaajëf gàtt na waaye ko deful dara du ko dégg de da ngay def dara ñun la jaajëf comme ñu dugg seenu ñaq ñu ngi leen sant baax a baax di leen jaajëfal di gën a woo ñëpp ñun ñëpp ñu gën a jaaju gën a soññee di ko tàmbali ci dawaayir yi ndax nag liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko seq bu kenn ku ne jàppee ne mbir mi sa mbirum bopp rek dina jag kenn war ci am gisunu ni man damaa def sama daayira ba mu jag doo ko defal safinu amaan ma ne wallahi yéen a ji ma am jàpp naa ne man safinu amaan moo war a jag ba noppi ñoo war a am kër gu baax daayira bi taaxoo doo ko am man jàpp gëm-gëm boobu laa am man bu fekkee li ñu war Sëñ Tuubaa dëgg la ci ñun maanaam loolu moo war a am liñ bokk ñun ñëpp danoo war a fexe ba mu jag ba noppi kenn ku nekk sa mbirum bopp na nga doog caa jub man gisin boobu laa am waaw kon liggéey bii nii liggéey mbooloo séq la wërta nekk loo xam ne luy war a taxawaalu la ndax début bi ñu ko defee wax na ni 18 millions la daayira yi boo xoolee ñi ci bokk membre yi daayira bu nekk daanaka ña ca bokk ëpp na lu mat 100 personnes wala 200 18 millions boo ko doon séddalee ci dawaayir yi kenn ku ne nga ne ko joxal say membre lii joxal say membre lii yaakaar naa kenn ku ne bu la joxe sab cër ba mot di nga ko delloo ndax du bari buñ ko calculé nan daayira bu ñu jox Miftaahul Xuyóor ni ko joxal say membre lii kan suñu muxtari ñu ko joxal say membre lii Fathul Wahaab noonu ak dawaayir yëpp kenn ku ne jëlaat adde yooyu di ko séddale say membre yaakaar naa am ñoo xam bu leen joxe sunu cër danaan mayewaat naa ko ndax du nekk dara kon liggéey bi buñ ko rëylu ni 18 millions dafa bari loolu ay siifu la rek ay taxawaay ak ay jëf mooy tax mbir mi am kon foo ñu gën a jaajuwaat gën a soññee ku fi ñëw tey di nga xam ne liggéey bi yaakaarlu na ndax ban fi taxawee di wax su ndefu woon lii tey dina ruus ndax koroog bi ñu fi teewee koroog kilifa yi teew fi ñu wax suñu ay bëgg-bëgg yàlla dimbal na lu mu ñetti weer ñu taxawal lii kon tamit bâtiment bee moo ci war a topp ginnaaw mbaar mi jàllee loolu nag kenn du ko defal ni ma ko waxee léegi rek kenn du ay malaaka du fàcc di ko defal kenn du jógee fa tamit ñëw di ko defal ñoo ko defal suñu bopp kon nan xam loolu bu baax a baax a baax kon loolu mooy li nga xam ni mooy kàddu gi nga xam ne bëgg nañ koo yëkkati mel ni sax am na ay mbokki taalibe yoo xam ne ñoom lañ joxoon wàllu googu ñoo waroon a defar tey ñoo waroon a amal taxawaay yii ci soññee ci liggéey bi waaye mel ni ñaari ñeen ko joxoon ñëpp dañoo am ngànt moo tax ñu wuutu leen ci waaye daal ñu xam ni liggéey bi foofu la toll
bépp daayira boo xam dugal nga saw ñaq bi nga ñëwee gis nga liggéey bi sëñ Moussa yaakaar naa moom leer na lépp li mu wax moom leer na naññ kenn ku ne xam na li nga indi woon moom def nañ ko ci liggéey bi te noonu la ndax finance moom dafa nekk poste boo xam ne bu xaw a sensible la bu doxee rek maanaam lépp day dox ndax yontu yàlla Yuusuf sax ba muy laaj buur ba ni ko def ma nekk trésor public li mu ko wax dani ko xaala ja'alni ala xasaayin al ardi inni xafisun alim kon wóor da cee am solo liñ la confier ba jox la ko bu nit ñi dajee nga wax leen lu leer nañ wax leen ay chiffres leer kenn ku nekk booy dem nga yóbbal ko sa bopp donte ne ab taalibe moom doxe noonu sax ab taalibe moom lu mu xas joxe te sëñ Tuubaa tax wan na ko ginnaaw waaye tamit leeral day tax nit ñi gën a soññ ko day tax tamit ñu gën a am yaakaar gën a am confiance loolu rek la waaye ak ñàkk a wóolu di ko yëpp sax amu fi waaye dafa fekk ni ab soñña lay nekk rek su ne nangam def nañ ko ci loolu day gën a nekk ab soññee kon ñu ngi jaajëfalaat ñëpp bu baax a baax di leen sant di ñaan suñu borom suñ jotaay bi yàlla bu nekk suñu mujjantalu jotaay lépp luñ fi def ci lu baax yëkkati xasida wala luñ fi jàng ci alxuraan yàlla na yàlla nangu ko bu ko nangoo yàlla na ko sutti ci barab bii mu nekk ñu xam daal barab la boo xam ni barab bu leer la barab la boo xam ni ñoo ko war a dundal ni nga ko war a dundal nag mooy ci ni ko sëñ bi bëggee rek te nag du mën a sotti mukk lu dul ni ñu ko bëggee dañ ko amee noonu kon ñu ngi jéggalu ñëpp wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mat na te lépp leer na kon bu ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi xel rek baax a baax xam daal ni nga ko waxe woon ci ndaje ba rek liggéey bi moom ñun ñëpp ñoo war a jàpp ni daal ñoo koy jagal te bu kenn ko ne jàppee noonu rek ni nga ko bëggee dina ko amee noonu ndax fii moom danaan du barab ma sàmba du barab suñu Tuubaa dong la buñ fi def ngir fas yéene ci jariñ suñu bopp jariñ suñu njaboot jariñ ci waa dëkk bi kon nag daayira bu ci nekk daal ñoo ngi leen di soññaat ñu bàyyi xel barab bii te xam ni première tranche bi ko jàppoon nañ ko waaye mu mel ni lu bari des na jam ba fi mu nekk nii nag ñoo ngi jublu deuxième tranche bi yaakaar naa sëñ Bay dina ko leeral Moussa nag wax na sànq ni am na daayira boo xam te nii ñoom seen deuxième tranche joxe nañ ci muy daayira bi taal xuy bi nga xamante ni ñoo doon def jàdd gi bi ñu korté ba noppi te benn korté ba suba ga lan wàññi 250 000 jox ko waa finance pour seen deuxième tranche te kon loolu nag yaakaar naa ni nag ab soññee la kon nag ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel te seen première tranche tamit 250 000 lañ joxe woon kon nag ñun ñi nga xamante ni suñ première tranche avancé nañ ci wala joxewoon nañ ci nañ bàyyi deuxième suñ xel ci deuxième tranche bi ñu góorgóorlu ci baax a baax xam ni daal moom asaabiquuna saabiquuna ulaa'ikal muqarrabuun ñun ñëpp daal nañ maase góorgóorlu baax a baax te kenn ku ne def ko sa bisu bopp ni sa mbirum bopp rek ndax daayira bu ci nekk bu ko defee sa mbirum bopp man jàpp naa ni liggéey bi wala ñu fay tagaat na taxawaat naan dañuy def journée culturelle bi yaakaar naa ne fii moom dina féete côté banu fondation fi nga xamante ni fi la bâtiment bi war a nekk buñ ko mënta raser sax ñu xuule te loolu moom li ci jiitu mooy li suñ xaari wax sànq ñu bàyyi xel ndax jëfi si Moussa ñoom yaakaar naa war naa mën a soññ kenn ku nekk te comme ci mën a doon ci ñun nii ñenn ñi xëy na jàpp nañ ci lu dëgër te Sëñ Tuubaa dem seeraanu tamit kon nag loolu ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu baax a baax noonu da bokk nga ci daayira sax moom la laaj jaayante yi nga xam te ne maanaam ñoo ngi koy soññee na ci kenn ku ne góorgóorlu baax a baax bàyyi xel xam ne daal ci mois juin bi ci lañ jàppaat deuxième tranche bi te fi mu nekk ni première tranche bi 28 500 moo ci des 28 500 yaakaar na suba bu ñu xëyee ba war a àggale finition toilette yi moom bu mu di leen dem ci maam Thierno lebal ñu kon nag loolu nag moom mën naa ñàkk kon daal na ko ñëpp bàyyi xel daal baax a baax xam daal mbirum jaayante moom day continuer te kenn ku ci nekk maanaam koo ci mën a soñ ci mbokki taalibe bi dem nga soñ leen ndax déet bëggu gunoo génn dem fenn di dalal loxo ñenn ñi leen bëgg kay mooy ndimbal na ca fekk loxol borom ku fi ñëw dina xam ne lii kat ñii def nañ ko ku fi ñëw dina xam ne lii def nañ ko kon nag ñun nan góorgóorlu baax a baax ñoo ngi sant nag daayira yëpp nag wax dëgg yàlla kenn ku ci ne jëf nga ba jëf sa kéem lay kàttan li des nag mooy
bi ñu jëmaat nii kenn ku ne góorgóor ba fa nga nekkoon nga jëm ko romb daal